ma mais ku ma jàppale rek laa bëgg ndax xale la amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw. ñu àndi seeg Cheikh Tayssir Cheikh bisimilah ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo mbokku téléspectateur. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokku jullit yëpp di nuyu waa Sénégal di des ñu suñu Muntaxa di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ak wér nuyu suñu mun Sëriñ Tuubaa Sëriñ Seexuna Buso Sëriñ Abdourahmane Buso Sëriñ Masamba Kanni ak ñaan yàgg fi lool ak rakkam nuyu suñu famille nuyu waa ahlu Tayssir bismillah Soxna Jaara. Cheikh bi tey actualité lañ bëggoon waxtaanee ndax imam war naa génne ay kàddu yu ñaaw ci làmmiñam. Soxna Jaara imam de bu ñu xasee tudd imam sànni ko si ak tur sànni ko si jëmm moom jëmm jooju ñëkkatu jëmm joo xam ne daa war a def lu ko neex moo xam ci làmmiñam ba moo xam ci bëtam moo xam ci ay kàddoom moo xam ci ay tànkam ak bépp xeet tëpp mu la def ndax daa doon koo xam ne ku ñuy xool la di ko woy kon ne dégg nañ kon naan Imam Dramé mu wax yoo xam ne dañu wax lool ndax dem na bay génne ay kàddu yu ñaaw a ñaaw li ko demee askan woo xam ne askan jullit la Sénégal li ko yàq dëgg mooy ñaan kii nit jullit la kii nitu diine la nitu diine moom jàpp naa képp ku gëm nit diine la dem ba xaajale ñu rek kii mooy nit diine kii nitu leer rek la problème am ndax bu nee ma naan Cheikh bi nitu diine la waaye Soxna Jaara ñu tudd nit diine waaye am na kon Soxna Jaara nit ñu doon kon ñun ñëpp ay nit diine leen nit diine nag dafa di sàmm kàddoom rawatina ki nga xam ne dafa jiitu na nga xam ne du jàkk di teew yaa fay jiitu sa kanam jiitu julli gi du alxuraan teew yaa jiitu jàng alxuraan ji ku am soxla si lislaam ñëw laaj la kooku dafa war a doon koo xam ne ku sell la ci làmmiñ waaye ku sell la ci jëf la boo te yëg yéen xeeti wax di wax leen li ko yàq nag mooy problème mooy ñu bëri dañuy wax naan dañuy jum seen kàddu nag Ousmane Sonko la ñuy xeexal naan xeexal na Ousmane Sonko ñu loolu ak ñàkk fayda la da nga naan xeexal naa sa réew Ousmane Sonko kan la doon xeexal réew mi doon xeexal léegi Ousmane Sonko juddoo Sénégal am fi ndey ak baay yow nga juddoo Sénégal am fi ndey ak baay nga bàyyi xeexal sa réew mi di xeexal Ousmane Sonko ëpp fu lu moom ñu xeexal réew xeexal sa réew mooy ak jullite waaye xeexal nit ak jullite kon kàddu yi ñu kaw a defaat kenn xeexul Ousmane Sonko kay da doon xeexal réew mi gën ci ëpp ñu xeex ñëpp topp ginnaawam ndax xeex boo gis rek mënut a ñàkk leader dafa nekkoon leader rek nekk jiitu nekk si kanam rek ñu topp ginnaawam ñun ñëpp àndandoo di xeexal réew mi kon ñun faroon nag moom teel na ko wax réew mi nekkul ngoto bu ñuy seetloo kon nag fi mu toll nii dañoo am ñoo xam ne seen xalaat mooy dañoo war a am ci ngoto bi mooy seen problème léegi bu ñu demee ba si kanam nag gis ne amuñ dara dañuy mer gi ñu mer nag mooy wan yëkkati kàddu yu ñaaw yi di ko jëmale kon loolu du yoon kon xeex bi moom xeexu diine la woon ndax bëgg sa réew doon sëkk jaamu yàlla yu gën ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon kon ak imaam moom bu jiitoo ci am réew war naa seet ay kàddu yu baax mu koy wax ak kàddu yu sell lu ko wax Soxna Jaara. ndax nit war naa génne ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci kilifa diine wala kilifa aada waaw nit de moom bu nekkee ci am réew il faut am ku ko yëf diine ji yëf ko wala aada ji yëf ko rek diine de du ko yëfee mooy koo xam ne nee na suñu Muntaxa suñu Mbay Si Mansour suñu Mahi Ñas ñu mel noonu ñoo xam ne nekk bopp xilaafa yi ñoom ñoo jiite nitu diine yi dañoo xam ne nitu diine yi loolu tamit ñëpp nitu diine leen waaw ñoo xam ne xam Sénégal réewu layil la ndax daal ñoo xam ne leen neex dund am na chrétien am ñoo xam ay yahuud leen am ñoo xam ne leen neex dund am ñoo xam ne ay lislaam leen lislaam lay dund kon nag ki nga xam ne gouvernement nag moo booy ñëpp jiit mooy gouvernement mais nag président nga xam ne moo jiite ñëpp moo jiite chrétien bi moo koy jiite jullit bi moo jiite képp bi moo jiite ñëpp kooku nag ñun ñëpp dañ kaa war a fonk ndax fonk ko mooy fonk sa bopp wax ko lu ñaaw rek mooy wax sa bopp lu ñaaw ndax boo xasee doo toogee si télé ba si rajo xas sa président baa nga yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ci kawam yow beneen réew day xool ne yow yaay xas sa président yow nga xool ndax yow xasoo président jàmm sa président bopp nga xas kon da nga kaa war a warmaal da nga kaa war a sàmm ndax fi mu doon tëli bi nii oto bi daw tëli bi nii yow Soxna Jaara ba ñu oto may oto tëli bi gën a sañ gën a sañ waaye président dëkk yi def dañ ci wàcce ñu ñaan yëpp tëli bi waaw loolu nag moo waral nag ni ñu ko wàcc tëli bi wàcc tëli bi ñëpp nag moo war a xam ne ñun ak moom te am nañu utee
kon dañ ko war a fonk bu baax ñun ñoo jël suñu carte ñëpp ñu jël sa carte ma jël sama carte Fall jël carte am kenn jël carte am ñu wootee ko na ko yow la ñu wóolu suñ alal ji sàmmal ñu ko suñ tëli yi sàmmal ñu ko suñ avion yi sàmmal ñu ko kooku nag boo ko jëlee di sàmmaloo dara kooku nag kaa wax fonk boo kaa saaga wala kaa wax di ñaaw li ko jëm si moom moo xam kilifa diine la moo xam kilifa aada kilifa moom bu am maa rek si wax non suñu tubaab di wax na du xalaay ne nit ki dafa fonk kilifaam suñu tubaab di wax na di xalaay ne teg gi ñett teggil la ñett la muy sa bopp def ki nga tollal nga def ko comme sa bopp ki la mag nga wax ko cër comme kilifa kaw mag nga yërëm ko ñett ñi dong la ki nga tollal li nga bëgg sa bopp nga bëgg ko koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko ki la mag nga jox ko cër jox ko cër ma sëkk sama jaar waaye kilifa kenn wër ci ay kàddu ko teg ci kawam ak kilifa nu mu mën a mel nit kilifa lay doon sama jaar bi ñu dégloo daal nit da nga war a am kilifa da nga war a respecter sa kilifa di mes. waaw nit bu amul kilifa seytaane doon kilifa yàgg nga dégg man di ko wax nit moom bu amul kilifa seytaane doon kilifa mais suñ Moussa Ka naan kilifa di am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeru yow ma bu wax ku wéeru koo xam ne foo wéeru léegi ndax moo wéeru doon fii ma toog nii boo ma bu waxee may daanu waaye daa nekk sama ginnaaw moo tax boo ma bu waxee dama daanu kilifa noonu la mel nag moo tax kilifa day am solo boo ko amee rek am nga solo waaye boo ko ñàkkee ñàkk nga solo waaye ku wéeru yomb bu wax nga dégg si Moussa di wax ba tey naan ab yar mooy di am solo ndax nit ko am yar dañuy jëlee suuf teg ko ci kaw di ko raamante de siyaare nit ku ñàkk yar dañuy jëlee ci kaw wàcce ko suuf di ko caw yar kon nit ki dafa war am yar te nit ki moom yar si bopp mooy nite nit ki fii amul yar nitewut que nit moom li gën ci moom mooy muy nite yàgg naa ko wax sama yu bëree bëri waaw nite man maa bëgg nite ma yàlla na tool maa bëgg nite ndax maa xam ne nit ci lépp nekk nit bu nitee rek ak jullitam ci lay wér bu nitee si la addunaam jag si àllaaxiram jag kon nag nit ki dafa war a nitee que nitee mënut a passé nga fonk si kilifa nga fonk si kilifa war maa ko que nga may xeeb si kilifa ndax boo xeebee si kilifa yaa ngi fonk kilifa jàmm ndax nit mënut a ñàkk fonk kilifa comme boo xeebee si kilifa yaa ngi fonk kilifa jàmm kon moo xam président la moo xam kilifa yi nekk si koñ bi la moo xam seex la moo xam sëriñ la moo xam lu mu mën doon bu yàlla defee mu jiitu la rek yàllaa ko jiital nangu yàlla jiital ko yàlla la jiital da nga fonk ko baax kilifa gi tamit mu fexe yërëm ñoom jiite di leen wax di jóge si ñoom ay wax yi yërmaane ay wax yi yiw ak wax yi tedd nañu def bàyyi mat na ko yenn wax yi wax yu ñaaw ne képp ku ko wax ci kilifa bañ la gàtte ay daan kenn si population amul droit jóg di ko défendre yow koy danaa war a encouragé ñu koy teg ci yoon da nga koy encouragé comme Cheikh Bara dégg nga fan yi ñuy jàpp waajoo Camara wax taw ko tey bi wax lu ko neex Ousmane Sonko ak kii ak Diomaye président jàpp ko ñu di nga kaasal la koy kaasalee ki nga xam ne dafa taxaw ci télé di saaga suñu président boo xam ne ñëpp ko bokk si am si na yëg na moom am na ko met bu fekkee am na ko met si réew mi rek loolu normalement dañ ko war a teg si yoon kon nag bu ñu ko tegee bu ñu koy teg si yoon yow loolu encore ñu ko teg si yoon nga réew mi ñoo jubbanti ndax réew mi ñi fi yoon ñoo woote leen naa ni jubbanti jubal kon nag jub ak jubbanti ak jubal lu nga wootee moom loolu moom ku ne xam ne tegu ci yoon rek moo ci tege sama jaaram. macha allah cheikh bi leeral bi am na solo ñu seetlu woon deuxième dame bi àndoon ak président bi dem France au lieu que ñu waxtaanee discours bi président bi def foofu ñu waxtaanee sac bi deuxième dame bi so. waaw soxna Diarra Sénégal booy xool daa mel daal deltu ginnaaw ba reetaan day jàpp sax ndax président Diomaye ànd na ak ñaareelu soxnaam bi dem France dem fa jiite fa wàllu sport boo xam ne at mi lépp doo ko teewee mu tenir fa discours bu doy waar bu yéeme discours africain plateau africain yëpp loolu ñu Ivoire yeeg Tongolais yeeg Camerounais yeeg ñëpp li ay plateau di si waxtaan si discours bu def na discours boo xam ne dafa woote discours boo xam ne pour ñëpp gëm seen bopp tubaab bi bàyyi not gi ñuy not bàyyi xeeb gi ñuy xeeb ndax ci biir foofu noonu place boobu rek daa am benn jigéen boo xam ne daa def femme def muur bopp bi dañuy génne ko ak boo jigéen dikk ñu bàyyi ko fa waaye discours Diomaye discours rek dafa effacé loolu yëpp ñëpp di ko waxtaanee ba léegi suñu réew mi Sénégal nag bu fekkee suñu opposant yi nga xam ne dañoo jaaxal ay kàddu opposant yi bees yi dañoo téeméer la ñu la waxtaanee discours ba ñu wàcce seen bopp si ay saag waaw naan saag bu ñu yor saag 3 millions la saag 2 millions saag 4 millions saag bi lu dee 3 millions wax dëgg yàlla loolu suñu nekk wax dëgg yàlla li am solo mooy xanaa ñoom bëgguñu suñu président ko daa bi tukki
soxna daa war a yor amul su liiree yu baax. xaalis parce que ay nit la fay fekk. damaa yaakaar xanaa nga bëgg léegi président soxna bi dem di muur bu cent wala say yéen xanaa yéen bëgg ma yaakaar. doy na waar de. waaye bu dëgg yàlla suñu président bi tukki maam du soxnaam soo yi rafet yor saa rafet suñu fierté la. suñu fierté. waaw di si war a kontaan nga xam ne que ñun ñii kat ñi ñuy jiite bëgg nañ seen bopp te nit ki du bëgg boppam mënut a bëgg ñu jiite il faut nga bëgg sa bopp soo nga bëgg ñu jiite ndax saa bu fekkoon saa 3 millions ya sax xanaa jumaay ba dëgg ne ba mu toogee réew mi léegi am na fi weer yow nekk ma fay toll 3 millions jënd soxnaam sax normalement. te jigéen sa dëgg yàlla sama jariñ nga war a teral gaaw a rëkk jigéen moom loo def fi moom yàqut jigéen bu la bëgg loo def fi moom yàqoo ko kon soxna si du demee foofu yor saag boo xam ne saag 2 millions 3 millions loolu dëgg yàlla sant yàlla la na saag bi gën a seer waaye li mu gën a bëgg nag mooy muy ñëw si suñu assistant yi ñuy liggéey fii ci réew mi saag yi dafa réew mi ñu dem jëndi foofu ndax dafay ñu publicité waaye suñu liggéey bi ñu liggéey ci réew mi ndax fii am ñu ma defal ay dàll mu ne dafa ay doo demee ngaay yi dañ fi defal ay dàll defal ay saag kon loolu si jënd bi di gën a ngàbbaale day tax tamit ñu yokk suñu koom-koom réew sama jaar macha allah cheikh bi leeral yi am na solo waxtaanee nañ actualité ba noppi ñu dugg ci diine bi lan mooy yomal xiyaam. yowmal xiyaam de ab bis la boo xam ne mu ngi xaar suñu kaam te képp koo xam ne tàqalikoo nga ak sa bakkan dugg nga ci benn bi ndax yowmal xiyaam ñaari yowmal xiyaam la suñ tubaab leen isit xiyaamatu xiyaamataani soxla mamaati kullu ma insaani yowmal xiyaam ne ñaari yowmal xiyaam am bu njëkk mooy képp ko faatu lu nga si yowmal xiyaam ndaw képp ko faatu rek as yowmal xiyaam ndaw boo dekkee mooy yowmal xiyaam bu mag bi mooy boo nekkee si bàmmeel. waaw mooy yowmal xiyaam ndaw fi doon am ñi faatu ñoo seen yowmal xiyaam ndaw ñun demaguñ benn yowmal xiyaam ñu toog àdduna waaye ku faatu rek yal na fi yàgg waaye ku faatu rek yaa ngi si yowmal xiyaam ndaw bu ñu dekkee ba ñëpp dekk nag ba alxuraan izaa zulzilatil ardu zilzaalahaa wa axrajatil ardu asqaalahaa wa qaala l-insaanu maa lahaa bu demee ba suuf si yëngatu ba di ba nit ñi dekki ba Israafil wal buftu bi ba ñëpp dekki yàlla taw mën ni bu ñëpp dekki ba ñëpp leppal seen bàmmeel yi boobu yow na xiyaam nag soo ko taxaw nag kon yow na xiyaam ngaw nag am na ay kii am na ay jaar-jaar yu bëree bëri sama jaar ndax boo faatoo dañ leen defar sang la mun nga sangee ba noppi dañ leen takk tànk yi bu takkee tànk yi ba noppi gaa yi takk loxo yi bu takkee loxo yi utal ko yére bu bees tàq ñu koy tax loolu ñaari mètre ñu lëmas ko si bu ko lëmasee ñu ëpp parfum am na parfum yoo xam ne ay parfum néew de yoo xam amul coton ñu sotti ko si bu noppee imam bi dina ñëw te ñu gën a yaakaar dina ñëw taxaw ci kanam jullee boo xam monsieur bi baax na monsieur bi daal noonu lañuy rafetee rek ay kàmbar kese la amul sëgg xam nga tax amul yàqaar amul sëgg ba nga juddoo yàqaar nañ si nopp bi nopp si nopp bi jullee moo des fi ñun ñëpp yàqaar nañ ne nodd nañ ñu fi ñu jullee mooy des ñu jullee suul mooy des waaw ñu jullee ba noppi rek il faut que daal di yenn balankaar bi teg ko dénk bi yenn kaa topp si ginnaaw si kaw laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah jëm sa kër gu mujj ga dañuy wax waaye ne ko kër gu mujj kay yoxas yoo tamala àddina la wala saxaar waaye kër gu jaar waay ba waaw kër goo xam ne faa jaar mu demee suul la defal lépp ki la gën a bëgg mooy gën a sonn si suuf bi ndax loolu rek la di sa ndeysaan moo di sonn yi ay bu fekkee si doon Tuubaa di sa dina xob bi ñeewaa yi sëf sa kaw te poofu sotti jël suuf si sotti soo fees teel di tëdd la wet mel ngi tëddee noonu tëddee soxna Jaara ba noppi ñu fëggatoo def ay lixlaas yi ay 41 lixlaas def ay yaas yi ñu la gën a bëgg ñaanal la wàññeeku xanaa xamoo soxna Jaara nit ki bu ko suulee ba wàññeeku yàlla lay dekkal ci sens da ngay dégg. ci sens da ngay dégg ñi gars yi ni ñuy fëgg seen taal di delluwaat noonu ngay dégg te nga nekk tuuti rek nga dégg suuf si xaar suuf si di xaar. waaw di ñëw même suuf si xaar xam nga kan mooy ñëw ñaari malaaka malaaka yi ñaaw mun ka nàkk kenn gi dafa ñaaw ba xamul kenn gi dafa ñaaw ba kenn xamul ñoom ñaar sax xamante ne nag seen i ñaaw dañoo fekk rek ñu njëkk di la laaj maa kitaabu maa islaamu maa diinu lan moo sa yonent lan moo sa jëf ah
bu fekkee ne soxna Dia nekkoon nga àdduna nag ci jëf gi fi baax jëf yi yiw jëf yi sell sa tontu mooy sa làmmiñ. nekkee daan nga def lu baax yooyu. waaw mën nga tontu. sa tontu mooy sa làmmiñ dana jege lool. bu fekkee daawoo def dara nag si lu baax da nga sàggal ma mel ni man loo neex def sa tontu dana soo sa làmmiñ de loolu si bëri lool. réponse yi doo ko mën a tontu. loolu ñëw ndax amoo lay tontu moo tax mel waa bi duñ ndax jëf yu baax mooy duñ mel waa bi mel waa tontu yi ba nga ma tontu waaye xam mel waa bu amul dara boo ko defee portable boo ko taa dëgg dara noonu la mel rek néew bu def dara adduna lu baax bu àggee mel waa mel waa nit lay yóbbaale bu àggee ñu ma tontu boo xam ne malaaka li ngay def bu tontu ngan kon nga commencé dugg ça dépend ci sa. non da jàpp ne mukk ne bu ko xoolee comme loolu nit de loolu malaaka loolu nit boo ko de malaaka moom loolu moom doo bokk na dana doo xalaat la mel xatat ko xat bàyyi nga def ak coono ak naqar yooyu di xaar bis boo xam ne suñu ko ñëw muy bis yu jiw. am na ñoo xam ne seen njiiru bàmmeel ba keroog penc di taxaw li leen bëgg. da leen bëgg xanaa nag yàlla na mën na ñëw yërmandeem ndax yàlla fukk yërmandeem fukk ko neex la ñëwee mën na ñëw yërmandeem ndax sama jaar yaa nekk histoire bu daw yow bu kéemaane boo xam ne sama benn góor moo ma ko nettali woon histoire bu ma xalaatee rek ndeysaan daan nañu def suñu wax daan benn gàddekatu almeer daan gàddee almeer te da boo ko di gént gis benn jigéen mu ne ko diw mu ne ko am mu ne ko dama bëgg ngeen dëkk sàngam loolu demee nga fekk sa dëkk ba sa bëtu machine wal ba suñu kër yi foofu ba àggee nga wax sama dëkk nag mu may wax bi ma suulee ba léegi ñu may loolu ko mën na fukki at waaye ñu àqee suñu àq lee xam ne ay gént lañ la sa guddi ko topp moom géntaat gisaan ndaw nga si waxaat ko même kër gi ak même dëkk ba mu yeewaa ne naa gént la mu géntaat même soo ñetti yoon mu ne léegi amul waaye day jóg par oto yi dem ba sa dëkk boobu laajte ñu ko koo defee la dëkkoon ñu ne jëkkër yaa ñu woo jëkkër ñëw boo imaam bi ñëpp ñëw teew ñu ne jiw rek moo ma feeñ amee ya ngay gàdde ñu wax la suul de ñu ne nee na nga mbaal ko dañ ko suulee ba léegi fukki at ñu ngi ko duma xam njëkk nu ko wax aña xaar ëllëg yow ma xiyaam tesee waaye laata kon la nga def na rëy la lool kon kon ni lool kon soxna yi mën na ko xam ne waaye teewul waaye teewul waaye ba mu dikkee ak kersa ndeysaan ak yeneen tollu ba mu dikkee daa tollu ko di géntaat beneen guddi mu géntaat ndox yi fekk ndox feeñ waa ko ak kanam bi leer nañ na ko yow de jërëjëf la ma la bàtt loolu def nga ko waaye fan yii de yàlla def am fi ma denc ñu suuf benn wàllu bu ma jege wàllu boobu suuf moom dégg naa juróom-ñaar fukki bàmmeel yi ko wër yëpp ma bokkaale ca wàllu bi moo ko dimbali. waaw dimbali ba yàlla dimbali wàllu boobu da yàlla dimbali naa leen ndaw suuf si biir bàmmeel kon nag képp koo xam ne képp ko di man wax mu amut na léegi suñu mbokk yi nga xam ne amul tisi ma suñu tukkee dafa xaw a gàtt ñoom dañuy léegi ñaan wax mu amut waaw yasfa'u indahu illaa bi iznihi ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum kon xam mu am na ëllëg wax yaa adduna bi rek di day ram na léegi nga toog ñàkk loo nekkee nit bu ñëw mel loo nekkee du moo am su nekk nii moo am nga dëgg yàlla kon bis pénc noonu la ba ma xëyaam noonu la bis bam bi noonu la malaaka yi ñëw laaj la say diine yeneen yoon ci yàlla Muhammad mooy sama yonti alxuraan mooy sama téere diine islam mooy sama diine boo tontu yooyu ñaar sa bàmmeel ba ëllëg bis bi ñu tax sama ñaar boobu mooy yow ma xëyaam ndaw bi sa bàmmeel yi commencé dund safara ci nga commencé dund àjjana. waaw dañ doon naan ci ko na lay neex dama lay xëy noonu mel yow ma xëyaam boo dee bàmmeel bi nga tam lay yëg ay kii yaa ngi wax taxaw ma amaale yaakaar en attendant. waaw saa kon ñii de kenn demagul àjjana kenn demagul safara. yëg-yëg rek la. déedéet kenn demagul àjjana kenn demagul safara kenn daal dañ mën a bind maa safara. abi lahab waaw ndax alxuraan moo leen mën a safara. tabbat yadaa abii lahabin wattabaa maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasabat sayaslaa naran kooku daal moom mun ngaa bind ci yàlla mën a safara te doo si kafaara. doo si amatul dara ndax yàlla moo leen mën a safara waaye keneen ku dul kooku moom kenn xamul fu mu nekk la jaay xam nga fu mu nekk. yow ma xiyam daal sama jaar loolu la. yow ma xiyam daal doon laajte expliqué nga ñu ba noppi bu ndaw bi léegi ban mooy bu mag bi yow ma xiyam bu mag bi. sama jaar yow ma xiyam bu mag bi de mooy yow ma yafiru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum sha'nun yughniihi bu mag bi mooy maa qaddamat yadaahu
wa yaqulu kaafiru yaa laytanii kuntu turaaban bu mag bi yow ma gis alxuraan rek yow ma xiyaam bu mag boobu lay teg yow ma yoo gis alxuraan par rapport lay teg yàlla annoncé na ko yoon lu may bu ñu dekkee ñëpp dekk ci alxuraan na alhaakumu takaasuru hattaa zurtumul maqaabir kallaa sawfa ta'lamuun summa kallaa sawfa ta'lamuun لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألون يومئذ عن النعيم ثم تسألون يومئذ عن النعيم kon yow ma xëy na mu mag alxuraan ñun ñoo ko yoon yow ma xëy na mu mag boobu nag sama yàlla bis la boo xam ne bis bu pëcc xool ndax ñëpp ak yàlla nit ak jënne ak malaat nit ñi dañoo bëri coow de waaye ëpp li fi ñëw ko gën tuuti jënne yi dina ñëw juróom-ñaari yoon. jinne yi ñoo gën a bëri. jinne yi dañuy wër ñu juróom-ñaari yoon jinne yooyu noonu gis nañu malaaka yi dañ leen wëraat juróom-ñaari yoon loolu fooy fay daw jaar suuf soo xam ne tàll ñareet amul pax amul jal amul garab amul dara day tàll ñareet ba xam ne boo taxawoon fii da ngay seen bu taxaw amee ndax tàll gi mu tàll suuf su weex tàll nag ñëpp taxaw di xaar ndigal suñu borom am na suñu borom na taxaw juróom-ñaar fukki junni at faa nii dana gis taxaw ba yuuxu na yàlla maa ngi lay ñaan nga dugg ma safara sonn naa taxawaay bi dugg ma safara ma xam taxawaay bi am ñoo xam seen ñaq yi day ñaq di wat bañ si lakk bi ñaq yi di lakk bi ñaq yi ba war a kat di xaalis fa bi ay ay rabbikumaa tukazzibaan yàlla wàccante ba teg suñu bopp yi suñu yuru bopp yi di baax comme tin doo teg ci taal def ndox nu muy baaxee noonu lay baax naa bokk di baax. ça dépend si jëf ñi wala ñëpp la. ça dépend jëf yi. fekkee ne noonu sarax nag noonu sarax si àdduna sa sarax yi mën na sa ker lay wax yàlla. kon sarax lu baax la. waaw sarax lu baax la loolu saraxee sarax yi mooy ay ker boo xam ne lay wax yàlla mooy dox si diggante naaj bi. dañuy taxaw bu yàgg nag nit ñëpp dañuy mànkoo ne ñun te ne ko Adama wax ak moom mu wax ak yàlla ne ko yàlla moom njëkk a sàkk yeneen Adama na ko yow Adama yow kat yaay suñu maam te ngaa def wax ak yàlla mu ñëw àtte ñu ndax sonn na leen loolu taxawaay bi Adama man nii di waaw bi man ko amul waa dem si yàlla di wax ak moom yàlla aay ma lekk dara bu man lekk dara bu soxla ba lekk dara ba andi adduna bi yëpp moo war a yëpp te ngeen dem suñu ci yaram noox joxal noox gaa yëpp dafa mooy loolu noox na ko yow ci yàlla noox loolu dimbali nag yaa tubaab yonent yi ñu wax si yàlla suñu borom ak yàlla lu wax na man yàlla yónni ma 1000 ans ma gedd te lu muy yow mu ngi gedd ma gedd ak kilifa ba gedd loolu suñu borom si àtte maa dina dina sa daal di joxe Ibrahima alayhi salaam nga demee sa xaritam ba xam asaka bi Moussa mi nga xam ne bay wax ak yàlla ñu si Moussa man mii man xam naa lay nit ndax Moussa man doo benn Moussa ko mos naa lay nit ka lay nit xamul si yàlla lan la si yàlla àtte daal di joxe Ibrahima xaliilullah ñu nekk Ibrahima man de damaa fenoon wax lu dëgg ndax ba moo tojee xërëmu gaa yi ba gaa yi di gën a ko def xërëm ne ko mag yi moo toj moo doon ñu ndaw ñi te man xamoon naa ne xërëm yow mu tuddoo ñu ndaw yi te loolu mën naa tax a taxawaay fan te loolu xamul suñu bon àtte joxe ne Isa alayhi salaam Isa ne laa ilaaha illa man mi nga xam ne samay jënd ne maa jooru yàlla di ma bokkaale te yàlla ne wala mu yattaxis waladan wa lam yakun lahu shariikun fil mulki kon man mënumaa dem si dëgg bi boobu xam nga kenn daan joxe boo yem fa àggee seen aajo rek ñu dem Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gaa yëpp dem fekk mu xam ne seen aras mu ngi yóbbu gaa yi aras moo raw kilim aras moo raw kilim yéen tout ça moom fa toog ak kaala bu jeex asaka yàlla ak bët jeex yi ak nopp yi taxaw yow mu jekk lool takk ñëwaa ngi ñu koy ñëw naan Ababacar Ruugu ak Omar Ousmane Ali ñëpp a seen kaas yi te ngeen leen nañ ñëpp doo ñëw ne la moo xam fekk daaw suunu wala du toog daan nga xew ñoo ko yaa Rasulullah ñoo wax ak yàlla ñu atte ñu ma taxaw métti ba ñu ko yàlla atte bu jaam ñoo ko dee mais bismillah si dëgg dox ramata yi ndox bi seen naan dox ndax yëpp daan dox daaw dox si peggu yoon digg yoon daan dox ku daan dox daaw gestu ku daaw yëngu te loxo yi du baagee. kon saxaaba yi ñoom bu ñu taxawoon nii ci penc bi. taxaw gaa yi am ñoo xam ne dañuy fekkee taxawaay am ñoo xam ne dañuy dekk aju nañu dekkee da leen waxee amul sans jaar ay équipe xam équipe ay équipe la équipe bii nii lañ jaar équipe bii nii lañ jaar équipe bi jaar ndax la leen waxee amul tur comme yaa sama jaar la sama mbay sama naan amul loole amul tur de ana fenkat yi ñu dajaloo ana jëwkat yi dajaloo ana jàng alxuraan yi dajaloo am na fu wëlale dajaloo da ngeen dajal rek léegi ba équipe lay doon équipe bi équipe lay doon
ñun nag yàlla ngeen bokk si équipe alxuraan yi am nañu tekkee bokk foofu waaw kon yow ma xel la équipe la léegi yëpp yàlla ma xam ne sax ñëw ba si loolu suñu doon subhanahu daal sëkk na suñu yàlla na ko fii amul jaamu dóor yow ma xam ne loolu ñaama ngay dox nga am ko atti jaamu si la yàlla soo ko tam ak ay atti jaamu xam nga kay tam ne exemple mu ne woon 8 heures tam suba 8 heures 9 heures téere tame wadd waa mu uute kitaabu yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiira waa mu uute kitaabu shimalihi fa sawfa yud'aa subuuraa téere yi nga jëfoon yëpp li nga def ci àdduna bi ñoo ko bind ay téere daf ko si kàggu suñu doole téere yi ñooy wàcc mu wàcc téere bu neex na borom téere bu ne waaw téere bi directement sax la borom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban yow yaay lii sa bopp nga def yëpp yaa toog yu lii ko sa bopp maa jëwoon maa firoon maa sàccoon maa njaaroon maa nangamoon yaa ko wax sa bopp kenn doo la yaay lii sa bopp bu téere wàcc bare suñu doon soo ko tàmm nag jëf yi bal planche ak une heure 2 heures daan tàmm nag jëf def bu baax yi def man fii tàmm suñu borom suñuy àttee dañ koy gis wala déedéet suñu borom nag kenn du gis suñu borom am ñu ko gis waaye mu ne aarifuuna billaahi bu ñëw dugg àjjana day yàlla teree borom day tere jëmmam bi que ñun bu gisee yàlla àjjana dootuñu saf dara ndax yàlla moo dàq àjjana àjjana du neex fi ñoom léegi suñu borom si def balance bi jëf bu baax di bor bu ne ba takkusaan nag takkusaan suñu borom wéetal kenn ku nekk wéetal yow ak moom moo wax ak yow yaa def nangam yaa def nangam yaa def nangam tax na nangam da ngay timis waa jot ku nekk jéggi si yàlla fas yéene fanaan sa kër waaw ñuy fanaan àjjana gaa yi fanaan safara ñun ñu fanaan àjjana gaa yi fanaan safara siraat nag siraat dafa gaaw de siraat ñoo nga gàcc ci kaw gën jëfal noonu si ko jëfal leen ko teg te siraat dafa sew mu benn karaw ba pare la taxee ni laal ba pare ñëw ne set te kenn ku ne nag jaaba jàll ñi leen si yaa daw ñii ne melax ñii di waaxu ñii daanu ñii daanu waaye kenn ku nekk da nga jéggi sax dañuy wax yaa bis bu te gée moom ku ne naa fekk sa kër ñii dañuy fekk safara gars yi dañuy fekk safara ñun ñu fekk ñu àddina dañuy wax yaa kay bis penc noonu la sama jaar àddina am na fa safara am na fa kon loolu yëpp suñu borom moo ko sàkk safara xanaa xam nga yow ma xam day mer yàlla di ko jox xanaa xam nga ëllëg yoo xam yàlla du dugal di safara day mel ni katal xam nga katal xanaa mooy oto yi dafa gël yi di tubb suuf si nii noonu suñu borom tubbee ñu bari noonu lay tubbee ñu bari ba àgg safara nag bu sotti waaw bu sottee day safara naa ko xam nga tax dolli ma safara naa ko dolli ma doyaguma moom day am kontaan am mbégte si lakk ñu war ni ça dépend ci safara yi waaw safara daa bëri ay façon naan dolli ma léegi suñu borom day jékki-jékki jël tànkam xel di ko safara na ko doy na sët doy na àjjana noonu la àjjana dina am ay àjjana am na àjjana Firdaws ñeent Mahwa ñeent Nahim. macha allah Cheikh waxtaan bi am na solo lool waxtaanee nañ actualité waxtaanee nañ yombal xiyam bu ndaw beeg bu mag bi ñuy soññi suñu mbokk mu julli rek ñu gën a góorgóorlu si jaamu yàlla ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw sama Diarra balaa ñoo tàggatoo di soññaat julli ñu bu baax ñu ngi leen a góorgóorlu bu baax nga xam ne yombal xiyam wax yi fi wax yëpp ak li mu day wax lépp képp ku jëf bu baax doo ko gis waaye ku jëf jëfi bari nag ah yàlla bëri yéen la yàlla mën na yéen ku ko soob ndax moom àddina moom safara moom moom jaamam yi ñooy ñaan suñu boobu yërëm dundin ñëpp comme ni ñu yéemee si àdduna sutura ñu yàlla sutura lañ ko leen wax yow di tàgguwaat waa Ahlu Taysir di ñaan seen boobu may leen gudd fan may leen wër wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg ndax xale la amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw